ñoo fi ne dégg naa nag ku nekk di gën di wax dégg naa ci ay Mollah Morgun muy wax di n'importe quoi dégg naa ci ay Aïssatou Diop Fall ki xam te ne day taxaw tey Farba Ngom ni la maa la juutal muy wax di n'importe quoi di jox ay leçon de morale. salaam gars maa leen di jaar bu baax a baax vraiment Bilal Diatta bett na ma gars ñi dem déglu ci vidéo bi après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné di like di partager vidéo bi gars ñu dem. man dama taxaw ni fii ñoo fi ne dégg naa nag ku nekk di gën di wax dégg naa ci ay Mollah Morgun muy wax di n'importe quoi dégg naa ci ay Aïssatou Diop Fall ki xam te ne day taxaw tey Farba Ngom ni la maa la juutal muy wax di n'importe quoi di jox ay leçon de morale ñun ñooñu gëmuñu leen man gëmuma leen quoi bu dee le cas de Mollah Morgun bugguma sax di ko tontu parce que dama jàmm wérul li tax man wérul parce que yow lu toll ni projet bi ñu am chaque jour nga xëy di saaga projet bi di saaga ay nitu projet bi di saaga Abbas Fall di saaga ministre di saaga Ousmane Sonko di saaga Diomaye Faye always on time naan ay man damay wax dëgg laa bu ne wax dëgg nga xam la war a njëkk a def lan moo tax 5 usines Sonacos yi Diomaye dem fexe mu démarré waat te gars yi ko pendant des années ñu fexe ba usine bi démarré waat la moo tax waxu ci loolu la moo tax waxu ci pôle économique yi gars yi démarré pourquoi waxu autour de l'eau bi pourquoi gisul actes yi gars yi teg xanaa dafa gumba mais doo mos a gis ñu wax si lu dul ay affaires yu ñu mën a wax di caricature ay nit di xeex ay nit di xas ay nit loolu amul sens dafi bëri nag ñun Pastef nag moo xam leen benn affaire nga xam ko tey doxalin bi ñuy doxal nii noonu nañ ko changé. vidéo bi par partie la quoi déglu ngeen Bilal Diatta ba pare mais vraiment Bilal Diatta wàccee nga sa niveau quoi danga wàccee sa niveau gars yi man Bilal Diatta comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon rek Ousmane Sonko waxoon na ne fii opposant amu fi quoi bu ñu naree am opposant ci biir Pastef la nar a jógee te gis ngeen Mollah Morgun moo doon woote ne biir Pastef la bokk ku ne xam na ne Mollah Morgun moom li yàlla xam doon quoi sama gars yi man Bilal Diatta daf ma bettu quoi ku ma waxoon ne Bilal Diatta da nga toog di wax ak Mollah Morgun wala Aïssatou Diop Fall ku ma waxoon loolu noonu dama koy weddi quoi billaay dama koy weddi. deuxième partie bi la ñuy dem déglu ji après ñëwaat léegi ngeen dégg bu baax a baax Bilal Diatta ban genre wàccee niveau am la wàccee niveau am quoi gars ñu dem seetaani beneen partie bi après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné di like di partager vidéo bi. man dama taxaw ni fii ñoo fi ne dégg naa nag ku nekk di gën di wax dégg naa ci ay Mollah Morgun muy wax di n'importe quoi dégg naa ci ay Aïssatou Diop Fall ki xam te ne day taxaw tey Farba Ngom ni la maa la juutal muy wax di n'importe quoi di jox ay leçon de morale ñun ñooñu gëmuñu leen man gëmuma leen quoi bu dee le cas de Mollah Morgun bugguma sax di ko tontu parce que dama jàmm wérul li tax man wérul parce que yow lu toll ni projet bi ñu am chaque jour nga xëy di saaga projet bi di saaga ay nitu projet bi di saaga Abbas Fall di saaga ministre di saaga Ousmane Sonko di saaga Diomaye Faye always on time naan ay man damay wax dëgg laa bu ne wax dëgg nga xam la war a njëkk a def lan moo tax 5 usines Sonacos yi Diomaye dem fexe mu démarré waat te gars yi ko pendant des années ñu fexe ba usine bi démarré waat la moo tax waxu ci loolu la moo tax waxu ci pôle économique yi gars yi démarré pourquoi waxu autour de l'eau bi pourquoi gisul actes yi gars yi teg xanaa dafa gumba mais doo mos a gis ñu wax si lu dul ay affaires yu ñu mën a wax di caricature ay nit di xeex ay nit di xas ay nit loolu amul sens dafi bëri nag ñun Pastef nag moo xam leen benn affaire nga xam ko tey doxalin bi ñuy doxal nii noonu nañ ko changé. Bilal Diatta nee na ñun waa Pastef ni ñuy doxee war nañ ko changé quoi Bilal wax nga dëgg war nañ changé mais yow tamit war nga changé quoi war nga xam ne yow da nga nekkatul ci opposition bi quoi instant bii nii ci pouvoir bi nga nekk yow loolu nga war a xam ay yenn détails yi moom wax dëgg fa yàlla Bilal Diatta kenn waratul la ci gis boo ko defee tamit luñ la ci wax yaa tooñ sa bopp quoi li nga def foofu noonu keroog moom wax dëgg fa yàlla yow ci sa gëm-gëm nga ko teg quoi yow nee nga bu démb doonoon tey tamit da nga ko defaat mais instant biñ toll nii tollatuñ ci affaire yooyu noonu quoi tollatuñ ci affaire ruube affaire yooyu instant bi ci liggéey lañ toll quoi nee nga liggéeykat nga gars yi nag dégg naa ñu lay wax naan damal nga liggéey Kër Massar quoi moo gën ngay nekk di def sa yi nii dañ si tontu si kanam mais Bilal Diatta li ma la bëgg a xamal mooy ci détails yi nii moom wax dëgg fa man séentuwuma la ci genre détails yi nii quoi man séentuwuma la foofu noonu man maa ngi la doon séentu feneen ak feneen mais pas yenn genre détails yi nii ku topp ci kaw Ousmane Sonko gëm Ousmane Sonko ak Bilal Diatta dayo bi nga toll ci réew mi nekk maire Kër Massar yow nga toog def conférence de presse quoi di wax di tudd ay ñoo xam ne tekkuñ dara ci réew mi quoi ay Aïssatou Diop Fall ay Aïssatou Dioutal Fall turu juutal bi sax yow man damay def ay vidéo quoi ci Aïssatou Diop Fall mais mosuma wax comme ni ko gars yi di defee quoi ay genre wax ju ñaaw jooju noonu quoi ay Aïssatou Dioutal Fall man nit ki lu mënti wax du tax ma tudd ay mbonam quoi du tax may tudd ay vie privée yi muy def loolu sama yoon nekk si
Bilal Diatta foog nga wàccee sa niveau loolu noonu waroo woon sax toog dina am ay Aïssatou Dioutal Fall turu Aïssatou Diop Fall sax waroo ko woon tudd ba ci teg yeneen moo yoo xam ne dafa ñaaw quoi ay Mollah Morgun xam ne Mollah Morgun mësul gëm projet bi sax waroo ko woon tudd sax di ko jéem a may bës dañ koy mayaat lu mu wax quoi bu génnaatee dina wax ne Bilal Diatta nii ak nii dal na ci kaw Abass Fall dal na ci kaw waa Pastef yëpp Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ñëpp dal na seen kaw yow nga koy may benn bës boo xam ne yow da ngay génn tudd turam non vraiment kontaanuma quoi kontaanuma. am ngeen plein droit ngeen gisul dëgg ngeen dénoncé ko de kenn teraw leen ko mais ngi tax am nañ plein droit gis ngeen yow ngeen yoon bi mu tegal leen ci yoon bi parce que démarche bi mooy lan Pastef li ko taxal njug ñu dañu war am benn esprit de social living ñu nekk benn bloc d'homogène nit bu dee sa nit la dëggantaan njaay bu ànd ak moom même bu tooñee àndal ak moom ci tooñ gi soo demee ba toog nga wax ko dëgg ma loolu laay respecté doomu aadama ci lii ñuy xeex am na ci ñoo xam ne comprendre nañ ko mais am na ci ñoo xam ne ils n'ont absolument rien compris man doo fi nekk ci réew mi am kenn sama leader bu Ousmane Sonko benn politicien bu ndaw yi waja yi ñëw jëm ci kawam ku ma ci gis ngay dem ci kaw sama leader dama lay freiner te pour man j'ai été gentil avec lui man loolu laa jàpp dama gentil ak Barthélémy Dias man loolu laa jàpp li am benn fait divers la ngeen bëgg a jël caricature benn nit ni xaar ñu profité yàq ko ci ku ne du bind ay commentaires yi n'importe quoi mais arrêté leen yéen fan ngeen nekkoon yéen bi nga taxaw dëgg suñu bopp projet bi agsi ni tey ana ngeen woon fan ngeen nekkoon wax ne fan ngeen nekkoon et les Sénégalais mën nañu juger loolu il faut qu'on se respecte nañ joxante cër li président Ousmane Sonko wax fii ni Bilal projet bi ñaan na tax mu ñàkk bakkanam taxawaay boobu du ma ci jug képp kuy pàcc dama lay protéger képp koo xam te ne jege na nga président Ousmane Sonko dama lay protéger fu la taxaw di la yuux wala di la def ay nag sul noonu damay ñëw taxaw faayatal la bay boo nag yéen ngeen dem ci émotion mooy man je vais rester original et réel man lii laa gëm te noonu laay doxee te noonu laay doxalee aw ma ci nag état d'âme si si à refaire dama koy defaat léegi nag bu fekkee ni image boobu moo tax nga jël ki naan waaw na liggéey Kër Massar nan la damay sax am gàcce damay rus man ma liggéey ba nekk meilleur maire du Sénégal liggéey bañ jox ma le meilleur maire du Sénégal man ma dépasse ma xeeb ko sax xam ne man ba may nekk maire du Sénégal du tey Mollah Morgun mii di wax man maire de centre gratuit fan la nekk na ma wax ma ban maire africain moo def centre gratuit wala ñoom ñuy wax dama si wax kenn si ñoom ni ma benn maire africain dafa centre gratuit loo xam ne état yi sax da leen të ma réussir naa loolu il faut qu'on se respecte. Bilal Diatta li nga def keroog ci kanamu Barthélémy Dias moo tax ñu ci bëri di la commencé xeeb quoi di la commencé yëpp te kenn xameewu la woon ay affaire yu ñàkk fayda yi nii quoi kenn xameewu la woon loolu fu la fayda lañ la xamee woon ñun ñëpp xam nañ ne yow da ngay défendre Ousmane Sonko lu mu laaj rek yow da nga ko ci def quoi ndax jaral na la nga tayli sa bakkan quoi bu wax Barthélémy Dias nañ tase Tamba jour bi ñu doon aate Bougane Gueye Dany wax génn nga ne Barthélémy Dias bu fekkee am nga fit nañ tase Tamba keroog wax nga ko quoi ñun ñëpp xam nañ ni yow da ngay défendre Ousmane Sonko jaral na la lu nekk lu mu laaj rek yow da nga ko ciy def quoi mais li nga def keroog moom wax dëgg fa nice gars yi ñoo ngi commencé génn naan Bilal Diatta na dem liggéeyu quoi tontu nga si nag fan yi gis naa ñoom Aïssatou Diop Fall bëgguma woon sax tudd seen tur yi quoi ndax yow yaa tudd seen tur quoi mais forcément danañ tudd seen tur gis naa ñoom ñu génn naan da nga bàyyi sa wax ju bëri ji nga dem liggéey affaire yooyu noonu tontu nga si nag wax am na loo leen wax sama gars yi loolu la ñuy dem déglu ji li nga xam ne Bilal Diatta tontu na ko gars yi naan Bilal Diatta liggéey na wala liggéey ñun ñëpp xam nañ ne liggéeykat nga am na loolu si tontu nag gars yi dañuy dem déglu ji li Bilal Diatta wax ci loolu noonu. ñi wax naan ay na liggéey damay invité ñoom ñu woo journaliste bu ñu yaakaar ak bu ñu bëgg ñu ni ko Kër Massar ñu ubbi seen i bët xool samay travaux dañuy mujj def seen gémmañ ñu lii du dëgg dañ joxante cër ngir yàlla affaire yi bu mu tax kenn ku ci nekk commencé fël di naaw di commencé def ay communication agressive ku nekk monté vidéo di gën a graaw bi affaire yi passé ci guddi gi lañ dañ jël ñoom mooy seen lobby homosexuel boobu noonu jël affaire yi fexe di ko jox ay sites yi am doole mun nga xam ne sa compte Twitter am na 1 million de vues wala sa compte Instagram wala sa compte dañ lay fay xaalis nga tase vidéo bi acca nañ gaaw yàq image mun la yàq sama image man ama ruyel man lii laa mel boobee bëgg ma ci ni ma mel nga respecté ma ci ni ma mel soo bañ ma ci ma ànd ak sama borom parce que ma yàlla laa gëm te moom laa doyloo quoi ndax moom rek mooy borom laa xawla wala xuwat illaa billah ndax dara neefu dul moom kon dafa am loo xam ne bu ñu nekkee ci réew il faut que ñu joxante cër il faut que ñu joxante cër bépp nit bu fi nekk fii ci Sénégal di politique ak foo mënta jóge ci wàllu politique xamal ni Pastef moo fi ne xamal benn leader moo fi ne bu ñu reconnaître ñun muy le président Ousmane Sonko bu fekk opposition bi nag amatuñu benn débat lu ay faits divers ay nanu baxal
ah ay Bilal nee na ni ci show bi même ñoom ñoo fi ne interprété ko ñu leen neex booy fekkee loolu fii fait divers yooyu moom moo seen argument moo seen argument nañ yem quoi yàqamti nañ lu tuuti ñu def ko ba ñu naaw ni voilà Bilal def na ko lu mu gën a ndawee rek duñ ñu may dara lu mu gën a tuutiwee ñun mooy ñu yàlla ñun duñu ay góor jigéen ñun duñu ay nit ñu bon duñu ay drogué ñun ay nankat. Bilal ñun xam nañ ne yow da nga bëgg show quoi da nga bëgg affaire show xam nañ loolu noonu quoi mais am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy profité bëgg a yàq sa der ñun xam nañ ni yow noonu nga mel carrément quoi mais yow fi nga bokk waratoo nekk ci yenn détails yi quoi fi nga bokk moo tax quoi léegi ni bokkul ak bu njëkk ba lu la neexoon def bu njëkk lu la neexoon wax mais pas maintenant quoi instant bii nii ñoo ci yeneen level quoi waroo sax comme ni ma ko waxee rek waroo sax di tontonteeg ak ñii nii say wax nag maa ngi la doon déglu mais vraiment Bilal Diatta yow da nga wàccee sa niveau affaire Bougane Gueye Dany ay affaire opposant neen baxal ay Aïssatou Dioutal Fall ay Mollah Morgun man pourquoi ngay dugal ñooñu noonu ci say wax pourquoi ngay détaillé noonu pourquoi ngay dugal détail yooyu noonu say wax quoi sa conférence de presse bi man maa ngi doon xaar leneen quoi nga wax yeneen affaire quoi mais pas nga nekk fii di tontu ay ñoom Mollah gis ngeen Mollah musul gëm Pastef Mollah musul gëm Pastef Mollah marirandoo la quoi marirandoo gis ngeen jamono yi Macky Sall biñ nekkee di tuumal Ousmane Sonko moo def wala deful ñu nekk ci affaire yooyu noonu Mollah Morgun di défendre Ousmane Sonko bu ñëpp xam ne kii day défendre Ousmane Sonko biñ demee ba si digg bi Mollah génn ne man am naa ay vidéo Ousmane Sonko yi mu nekk ak Adji Sarr gis naa ay photo ñu dem kaw dem ci suuf Mollah Morgun génne ay montage photo yoo xam ne mooy loolu tey ci kanam Ousmane Sonko publier ko mais ne photo yaa ngi nii kenn gëmu ko même ñi nga xam ne ñoo faroon ak Adji Sarr sax di xeex Ousmane Sonko gëmuñu ko quoi Mollah Morgun découragé ci yooyu noonu quoi découragé ne xaaral ma jàppaat ba ci kanam quoi Mollah Morgun continué waat mu ne dama doon xool ndax yéen am ngeen xel wala amoo leen xel moo taxoon ma leen di naxee yii nii mu commencé waat nekkaat ci biir Pastef bu jamono jii nii Mollah Morgun commencé génnaat di dal ci kaw Ousmane Sonko nee na moom yàgg na xeexal projet bi te joxuñ ko ci benn poste commencé dal ci kaw ñoom Abass Fall daanaka leaderu Pastef yépp Mollah Morgun dal na ci seen kaw léegi Bilal Diatta yow doo moroomu Mollah Morgun ñun xam nañ ko quoi ñun xam nañ loolu noonu doo moroomu Aïssatou Diop Fall bay nekk di tontante ak ñoom lii moom vraiment ñun waa Pastef quoi man boog man kontaanuma si man ànduma ceeg yow def nga sa benn njuumte gars yi di la ci coow loolu metti la quoi nee nga ñun ñëpp ñoo bokk xeex bi ñoo bokk Pastef loolu jarul tax ñuy génn di dal sa kaw même ñi nekk ci opposition bi sax opposant sax amul xanaa ay journalistes yoo xam ne duñu ay wax ko du dëgg ñooñu noonu tamit génn dal sa kaw nga ne ñoom dañuy wut porondol boo xam ne dañ siy jaar boo dal ci kaw Ousmane Sonko yow nga xam loolu nga xam ne yéen instant bii nii yéen détail bu tuuti rek gars yi dal nañ seen kaw yéen xam ngeen loolu noonu sax yow wax nga ko dañuy xaar ngeen def benn erreur bu tuuti ñu dal seen kaw comme que ñoom dañuy dox di leen tuumal di leen sosal di leen waxal loo xam ne du dëgg kon buñ gisee ngeen def benn erreur bu ndaw kon ñoom loolu kay xéwal lañ koy jàppee quoi duñ ko sax gëmee kon instant bii nii war nga moytu genre yooyu noonu man sa conférence de presse bi maa ngi doon séentu nga wax leneen mais pas ci ay détails yi nii quoi pas ci ay détails yi nii yéen a fi nekk ñëpp xam nañ ne Pastef moo fi nekk instant bii nii loolu jarul ngay génn di ko wax di ko bàkkoo ba gars yi de ci sànni ay xeer ñun xam nañ ne Pastef moo fi nekk benn leader moo fi am muy Ousmane Sonko loolu ñun xam nañ ko quoi te ñun ñëpp moom la ñuy défendre quoi Ousmane Sonko la ñuy défendre suñ yoon nekkul ci keneen projet bi la ñuy défendre yow nag soldaaru projet bi nga wax nga ko nee nga ñi fi nekk di lappi-lappi kenn ci ñoom du jege Ousmane Sonko sans mu jaar ci yow bu pare ñun xam nañ loolu noonu gis nañ fee nga xam ne jaar nañ fi tamit yow engagement bi nga xam ne am nga ko ci Ousmane Sonko ak projet bi ñun ñëpp gis nañ ko mais genre détails yi nii moom wax dëgg fa la ñun séntuwuñu la ci loolu noonu quoi bëgg nañ nag nga bàyyi ko quoi nga bàyyi ko waaw nee nga nag yow liggéeykat nga yaa jël maire Sénégal ñëpp xam nañ ko
yaa gën a liggéey ci maire yi li nga defar Kër Massar benn maire defaru ko dëkkam waaw yow loolu ñëpp nangul nañ la ko même yow ñi ngay jéem a waxal noonu naan ay nañ jël seen journaliste yi xool ndax liggéey naa wala liggéeyuma gis nga ñooñu noonu boo jàkkaarloon ak ñoom ne leen weer baa ngi nii ñu ne la loolu du weer bi kon jarul ngay sonal sa bopp ci ñooñu noonu bu ñooñu noonu bëgguñu lu baax xooluñu lu baax jéemuñoo sax gis lu baax bu fekkee nag dangay xaar ñoom journaliste yooyu noonu ñu waxal lu baax wallaay foofu ngay maxee de ñooñu noonu duñ la mos a waxal lu baax fekkee loolu ngay xaar duñ la ko mos a waxal dañuy xaar benn détail bu ndaw rek nga def ko ñu génn dama bëgg loolu leer sa bopp quoi bëgguñu sax gis lu baax duñ xool lu baax duñ wax lu baax kon loolu noonu ban liggéey nga mën a liggéey boo xam ne ñoom danañ génn naan yow liggéey nga fekkee loolu ngay xaar bilaay da nga xaar yi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaan nag ngeen di abonné ci chaîne bi di like di partager vidéo bi ngeen xam ne chaîne bi moom chaîne patriote la quoi chaîne patriote la ñun ñëpp ñoo ko bokk ànd liggéey rek ànd feeñal dëgg ànd xeex ay fen ànd daaneel ay sàcc jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo bëggee naa leen